amoko yi ci walu politique nañu descendé na langue politique yi bokku ci ku jigi ñom ma fessel nañu ci abataxal di sakku ay léral yi nga xamantene ni ya jotton nañu yobbu abataxal guñu jaglel nguur yi ci mu indi ay léral ci taxaway yi nga xamantene ni nax nañ ko amal ci rewup Mauritanie ñu jaglel ko walu jongonté ajité rew yu ñi sentu ci rew mi ci Europe juin ci abataxal gi ni mel fessolo nañ ci tamit teureline wanté tamit taxaway yi nga xamantene ni wax nañ ko mëna def jaglel ko keur guñu denk lepp lu jëm ci walu jongonté yi wanté tamit ñu bayyi xel ci yenep rero ak yenep tolof tolof yi nga xamantene ni lu ko yobé yenep rew moy ñak indi léral ci teureline wanté tamit taxaway ci jongonté a jité rew am jongonté ñuy amal ci yenn rew yi ñu fessel yi tamit yenep rero yi nga xamantene ni ci jamono yi langue politique gi bokku ci kujé gi ñu koy faral diko jankontel li neen ko yobé du aludul nguur gi ndax té yenn parti yi bokkon ci langue politique yi bokku ci kujé gi ñom dañu dem fété wuji ak parti nguur gi mbokk yi observatoire fi ci rewup Mauritanie amal nañu bëss jaglel ko tagat ay ndaw ñi nga xamantene ni ñoñi nañu naxa jël ayobu neena ci jongonté yu ñuy sentu ci biir réew mi wante tamit ci biir gogulé tagat gi nga xamantene ni ñu ko doon amal jaglé loon nañ ko ñenip ndaw yi nga xamantene ni dañuy faral di yëngatu ci walu média wante tamit ñuy ay blogueur ngir ñu mu indi yété go xamantene ni dañ koy jaglé la jongonté yu ñuy sentu ci réew mi ndax askan mi faral di dem ci bërepp auto yi ji ñu mëna am xibaar yu wara tax ñu mëna amal loolé ci anam yu jaar yoon professeur Didi Wul Salek mom di ku jiti ya centre bi ñu jaglel lepp lu jëm ci lolé nga xamanteni dañ ko dippé ci nasrana walu stratégie yu rewup maghrebi amuy nak ku rel gu yëngu ci taxaway di saytu yenep taxaway yi nga xamanteni ni askan mi dañ koy faral diko amal ji mom fessel na ci bi ray kaddom ni ya bëss gi ñu amal lu ñu mel muy bëss gi nga xamanteni ni dañ ci jaglel saytu yenep ndaw yi nga xamanteni ni ñom ñi ngi yëngu ci fan yu bëri ci lu jëm ci walu média wante tamit ñuy jëm ci lu jëm ci walu tas xibaar ci yenep banxasu tas ka tu xibaar yi wante tamit ci réseaux sociaux yi nu ñuy dañoo japp lu ñu mel tagat neena ci lepp lu yoon ngank lu jëm ci walu pay jongonté wante tamit teureline yi nga xamantene ni ya duñ ko yamal ci jongonté ay am ci réew mi ngir ñu mëna yété ñen ci askan mi nga xamantene ni yitté wo nañu dem ci yenn bërepp yi nga xamantene fofé nañuy amalé a jongonté yi ngir mëna tabak ñu tamu mbokk yi keuruk takader bu rewup Mauritanie buñu déppé police ñom nak tek nañu loxo ñaari doomu rewup Mauritanie ki ci ñëk nak di wuyo ci turul Abdourahmane wul wadadi kenen ki di Cheikh wul Gedou mom nak ginaaw gi nga xamantene ñoñe joto nañu fessel ci ay banxasu taskatu xibaar ci rewmi ci lu jëm tuuma gi tegu won ci kaw ndoddu njitum rewmi Mohamed wul Abdé Aziz ñu jaglélon ko ñaari milliards de dollars yi nga xamantene ni yenn banxasu taskatu xibaar ci aduna wërëngël ko pawandi tamit ci réew mi fësalo nañ ko ni jitum réew mi mom mo yor yoyu les copar mu nekk ci imarat arab ñom nak ñu amon yeen kaddu yo xamantene ni jotto nañ ko ci fësalo ci réew mi ya ko takader gi ñu di pé police ci réew mi tek neen loxo ngir mëna indi ay léral ci kaddu yi nga xamantene ne jibon na ci gogulé xibaar ñu fësalo na ci réew mi te ñaari ndaw yi bokkon ci ñu ko fësal ci réew mi ñaar fukki fan ak ñaar ci wéru mars di bëss go xamantene ne dañ ko rañé ci aduna wërëngël kep ñukoy magal muy nak bëss gu ñu jaglé ci lu jëm ci walu ndox gu neex ci réwup Mauritanie nak magal lañu gogulé bëss wanté ñen ci askan bi ñom fessel lañu né fi ci réew mi ñom dañuy faral di jankontel tolof tolofu am ndox gu neex ba dañ koy faral diko jël diko sakku ci ñen ñi nga xamantene ne dañuy yëngatu ci li ñu mel ngir mëna yobbu ndox mi ci gox goxat yu gëna sori ci biir réew mi wante tamit ci biir Nouakchott nguur gi nak ci jamono yi ci pencu assemblée nationale waxtane nañu li ñu mel wante tamit ñu japp ne lata at mi de dañu wamalay jégo yo xamantene ne dina yobbe réewup Mauritanie ñu genn ci tolof tolof gi nga xamantene ne askan mi dañ koy faral diko jankontel ci buñu bëgge ndox mu neex ci seneb ay dekuway
Mbokuy ci lu jëm ci ñi nga xamantene ni dañuy taxawu lu jëm ci walup denrées alimentaires yi muy nak luñuy faral di jëfëndiko ci walum dundin muy nak ndugu ci réew mi bokku na ci courel gi nga xamantene ni fi ci réewu Mauritanie mom mo yor lepp lu jëm ci saytu dundin waskan mi wante tamit muy saytu lepp lu jëm ci walup environnement fi ci réew mi amal nañu nak bëss go xamantene ni dañ ko jaglé la waxtané ay yene tolof tolof fi nga xamantene askan mi dañ koy faral diko jonkontel ti lunen ko yobé dulul di jëfëndiko yenn produit ci walu dundin até lolé adu lu bax ci réew mi nak ñu fësel né bokku na ci li nga xamantene askan mi ñom ñu koy faral diko jëfëndiko muy dundin gu cher lepp lu jëm ci li nga xamantene dañ koy jëfëndiko rawati na ci lu jëm ci lu ciép sucre ak yenn produit yi nga xamantene yu ci melni mew ñom dañu japp né ci réew mi cher na lol ba lim gi buñ ko natamblé ci lu jëm ci walup pourcentage dina japp juroom ñett fuk ci témèr ni lolé yokuna ñom nak ci pinchu assemblée nationale yobé nañ fa waxtaan gi ñu mel ni nguur gi dafa wara taxaw thème ci waxtaané lu ñu mel ngir ñu mëñ ko fay jëlé ndaxté alu jëm ci walup dundu ci réew Mauritanie jafé na ba nga xamantene ni adaf aji gi dayo mbotay mi nga xamantene ni mom moy yëngu ci saytu dundinu askan mi di saytu tamit walu environnement ñom ñoo fessel lu ñu mel garde corps tiers ñom di yëngu ci xéxal ak ak yelefu doomu adama ñom amal nañu fi ci Nouakchott and ci courel gi nga xamantene ni dañuy yëngu ci lu jëm walu njang mi wanti tamit walu xéxal jamm ci réewu Mauritanie ñom amal nañu bëss go xamantene ni dañ ko jaglé la waxtani kala may nasxan gi di français taxaway gi ñu mel mu bok ci jotaay yi nga xamantene ni jaglé nañ ko ci réewu Mauritanie bëss guñu jaglé la fatalikou francophonie ci réew mi wante tamit kalam gi adi a français ñu amal nak bëss go xamantene ni dañ ko jaglé la fi waxtané lu jëm ci walu tiad wante tamit lekkelo ci lu jëm ci kalam gi adi a français ci biir réew Mauritanie jongonté gu jëm ci walu cyclisme réew Mauritanie amal ko wa gogulé nak jongonté réew France bokku na ci réew yu ñu gëna rañé ci gogulé jongonté ginaaw gi nga xamantene ni ñom jël nañu xaw gaddu gi muy nak patch mu ñëk mi réew France jël raw gaddu gi ki ci top mom ñoo jël walu bobulé ya di réew Maroc ñom jël nañu itamit raw gaddu gi ci top réew Libye itamit seen taxaway bokko na ci taxaway yi gëna fess nak ni réew France réew Maroc ak réew Libye jël raw gaddu gi réew Mauritanie nak seen dom ñom dañu jël ñentelu place bi a juromel jurom benel bi ak jurom ñaarel bi ci jongonté yi nga xamantene ni ci atéwayu njitum réew mi Mohamed Oul Abdelaziz nañ ko amal ci téwayu limgoudis go xamantene ni tollu na ci jurom ben fukku cycliste yo xamantene ni ñom ñewon nañu baye ko ci réewup nasrani wante tamit ci réewup afriki ngir mëna bok ci gogulé jogonté ñu doon amalé ci suñu réew mbokk yi dañuy tejé xibaar yi ci réewup Tunisie nak ci jamono yi ñom ñi ngi ci waccayu amal la jogonté jité réew wa fofu lay ci réew mo ñom nak ci jamono yi japp nañu né ñaar fukki fan ak juroom ñent ci wérup novembre gi ñi sentu dañu amal la fofu lay ci réew ma ay jogonté jité réew wa ci fofu lay ci réew ma nak ñom nak waccay gi ñu mel ñu ko fessel ci ay banxasu taskatu xibaar né dañu amal fofu lay ay taxawayu jogonté jité réew wante tamit ñu fessel ci yoy lay banxasu taskatu xibaar ni képp ko xamantene né bëgg nak samp ndëndëm da ko wax fessel fofu lay ci réew pa Tunisie mbokk yi dañ leen di fatalé lu gënon fess ci xibaar yi fu jotta faxam faccé ci réew Mali ci gox go xamantene ni yaay doomu peul ñom ñoo fay yéwo amal nañ fay ñawte fa yu metti yo xamantene ni lim gu tolo ko téméri doomu adama yu teggu ñak nañu ci seeni bakkan ci anam yu ñaaw ci réew Mauritanie kenn ci ndaw yi nga xamantene ni samp na ndëndam ci jongonté ji té réew di Mohamed Oul Khazouani fessel na né dina amal tukki ci biir réew mi dooré ko ci Tarazza ngir fessel samp gu mu samp ndëndam ci jongonté ji té réew yi réew Mauritanie tamit nañu descendé na ginaaw gi nga xamantene jogonté cycliste amone nañu ko fi réew France réew Maroc ak Libye jël nañu raw gaddu yu gëna fess ci jogonté yi
Nous télévision Al Mourabitou no mën ngeen woyal 17 ans xibaar yi sunu page Facebook di ñaanal fanane jamm ci diko saxu ci yeen.